bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima bi yawmi sulata'i wa min mimihi maha dhalali wa shukuki wa zunun man kaane li bi ma yubayyinul funun. mbokk yi ci réew mi ak bitim réew mi maa ngi gaaralati fi kulli yow mi adduna bi nañ ko jàppee ni mu tëddee. ku ne ci ñun bu guddi jotee ak na ngay tëddee ni yàlla amee li mu bind it noonu la amee, ni asamaan si amee noonu la suuf si amee, ni guddi gi amee noonu la bëccëg amee, ni yonent amee noonu la ki gën amee di Moustapha, ni wàlli yu amee noonu la ku baax amee, te ni géej gi amee noonu la jéeri amee, ni malaayika amee noonu la jinne amee, te ni nit ñi amee noonu la jinne amee, ni góor ñi amee noonu la jigéen amee, te ni at mi amee noonu la weer yi amee, te ni semaine amee noonu la bis yi amee, te ni guddi amee noonu la bëccëg amee, ni suba amee noonu la ngoonit amee, te it ni lu baax amee noonu la safaan amee, te li nëbbu ni li nëbbu amee noonu la li feeñ amee. ñun doomu àdduma nag noo war a settantal ci saytu ak moytu lañu war a settantal. bu tooñ munta ñàkk, tooñ yàlla gën a wóor, ndax li muy sa borom looloo tax mu gën a wóor. tooñ sa morom mën naa am mu baal la ba mu bañ laa baal, yàlla jéggal la. yàlla boo ko tooñee boo ko jégguloo mën na laa jéggal ci boo ko baaloo. nun nit danoo faible, waaw, te bari ay tooñ. te kooko ci wax nag mu nekk naan fuuñ fuuñ ne ñuy jéggalante tey baalante te yërëmante tey dimbalante. loolu kat dana ko tedd ki baaxe ci ay waxam ci ay téeréem, waaw lanu baaxe. nañuy jël li leer di ko jënde lëndëm. kuy seetantal ay waxam rek doo mën a gëlëm. yuxriju jumlatan li nuuri min zulam la ko tedd ki wax de. yuxriju jumlatan li nuuri min zulam. waaye xasaa itam la bëgg a wax, daf lay génne ci lëndëm dugal la ci leer, daf lay génne ci lëndëm dugal la ci leer, da lay joxug leer goo xam ne da lay génne ci lëndëm. li nuy sowee lépp bind na ko ba fi, settanta la ci des boo xam nañ koy jëfe. muharram waa ngi waaj a jeex, ñuy dugg ci safar, kon jot na ñu tàmbali di naf-nafi kër di ko waajale nag Matlabul Fawzayni. da koy ñëpp bàyyi xel ndax moo yor xayrayni mooy ñaari yiw bu tey ak bu ëllëg, mbaa bu biir ak biti, mbaa ëllëg ak ginnaaw ëllëg. mbokk yi nañuy dimbalante te jéggal leen tey baalante ak fu nu toll. waaw bu ko kenn fàtte. wasalaamaaleykum.